man combat bi nee naa leen xeex mënul ñàkk bere mënul ñàkk mystique mënul ñàkk ci combat bi te leer mën na leer yàlla ne kuñ ci door nga daanu bu mu bett kenn ndax ñaari xale yi dama leen xam bu baax a baax ci bere xam leen ci xeex waaw dañuy bàyyi Bébé Dégolle rek mu nuyoo. waaw asalaamaaleykum maa ngi ziar assistance bi yëpp di bëgg ñëpp di ziar ñëpp di bëgg Ngoy TV mooy TV sama adversaire waaw di bëgg nuyoo ba kii ma di ko jël yëpp di ko teg loxoy sama ménagère Modou Kara maa ngi koy bëgg baax a baax ak Fran Mbër ak Mour Sarr Ndiol Géant waaw maa ngi bëgg ñëpp bëggee 54 villages yëpp nga leen si la di bëggee waa marché Tilène yëpp ñu may jàppale waaw di bëggee lakk de sama xarit sama rakk di ko ñaan yàlla may ko ndam maa ngi bëgg ñëpp bu baax a baax aca ajuma borom Mboyeen bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bu ñu sant yàlla julli seen bi ñu ngi sant suñuy ñaari waajur bu baax di sant suma yaay di ñaan yàlla na ko fi yàlla yàgg amiin di sant sama papa bu baax di sant sama papa Pape Malo di sant l'infatigable sama grand frère Ousmane Diouf di sant bu baax Omar di nuyu assistant bi yëpp bàyyiwul kenn góor jigéen mag ak ndaw di remercier bu baax borom saal parce que lii yombul dëgg la ñëpp di bëgg ñëpp en tout cas daal képp koo xam ne iniméré wul la rek ñu ngi lay bëgg bu baax a baax di ñaan yàlla bu baax a baax jàmm si kaw incha allah acca mu ngi noonu fa la ñu waroon njëkkee sax borom saal bi Baye Gueye mais moom suñu waaye la duñ ko fàtte ñu ngi koy sant moom itam di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax ndax moo ñu aal fii nii ba lii yëpp mën a am quoi may wax mbër yi dee leen fi ñëw di entraîner voilà dee leen fi ñëw di entraîner Bébé Dégolle waaw aju maa ngi nii de waaw aju bés bi egsi na waaw bés bi yegsi na waaw ñu ngi waaj ñu daan waaj rek ndax ñun moom bés mënul mag si ñun dëgg la te bés mënul rëy si ñun dëgg la am nañ bés bu nekk am nañ tapsaan bu nekk dëgg la te man jàkkaarloo naa ak mbir mu nekk waaw yegsi na yooyu ñaan yàlla dafa ñu jàmm ak tawfeex rek bu suur incha allah di ñaan yàlla ndam ci kawam bu baax a baax mais combat bi yàgg naa dégg kenn ku nekk soxla sa moroom ba tey yàlla suñu borom def ngeen war a bëre nan ngay waajale Adjuma Lawbe waaw li ma wax rek Moussa li ma la wax naa lay waxaat rek bés la comme bés rek man bés mënul rëy ci man am naa takkusaan bu nekk am naa bés bu nekk waaw kii man ak moom coow moo ñu boole waaju làmb ah bon li ma xam na ko bu baax a baax ok coow moo ñu boole waaju làmb voilà Adjuma waaw yooyu yëpp garaawul grand Moussa ñun instant yi bu sañoon tey sax dañuy bëre parce que moo gën wax ju bëri ji xam nga coono yi metti na dëgg la mais nag yàlla na yàlla fay coono loolu yaa ñaan yàlla nee na coow moo nu boole baax na incha allah yàlla na yàlla def jàmm rek bés ba looy waajalee Bébé Dégolle waaw comme ni daan waajee rek waaj bu baax ànd suñuy mbokk di ñaan yàlla rek leen rek laa ñaan yàlla na yàlla fay coono yàlla na yàlla fay coono yàlla na yàlla fay coono kon da nga jàpp ne yaa gën a sonn ci combat bi yàlla na yàlla wallaahi yàlla na yàlla fay coono nee na yàlla na yàlla fay coono ku gën a sonn ci combat bi yàlla na ko ci yàlla may ndam ku gën a sonn ci combat bi yàlla na ko yàlla may ndam nee na ku gën a sonn ci combat bi yàlla na ko yàlla may ndam waaw loolu moom waxam la engagé wu ma li ne sama bopp laay wax na xam boppam rek su jàppee ni moom moo gën a sonn anyway amul problème yàlla na yàlla fay coono daal laa mun may wax mais ay mën nañoo gis Adjuma suur boobu mu ñëw xeex ak Bébé Dégolle non man awma benn intention sama làmb damay pare pour lépp mosuma dem si làmb opté benn vision ne lii laay def mosul am mosuma xalaat adversaire ni ma koy daanee en tout cas làmb ji daal de toute façon ndam mënu sa ñor te mënu sa jig tamit te lépp lu nga xamante ni war na pour ñu am ndam ne ñu ngi si te dañ koy def incha allah moom bu paree loolu moom la concerné na xeex na bëre man li ne si man laay wax ak li ñu def si man di nuyu waa de passage nag waa Thiès kaay ñëpp waa Mboro bu baax a baax ñu ngi sonn si combat bi lool mais en tout cas li mu pare moom na ko pare rek de toute façon ñun li ñu conseillé ñun la concerné quoi. ok nee na li ko concerné moom la concerné na nga pare bu baax a baax. dafa daanu. waaw daanuwaat te day daanuwaat. dafa daanu. dafa daanu. waaw daanuwaat te day daanuwaat. te day daanuwaat incha allah bu soobee yàlla. waaw sant yàlla rek. waaw suñu defee ñun teguñ ko suñu bopp. dëgg la lan daan def yàlla xañ ñu. rawatina bu mujj bi ñu nekkoon si ay difficultés yu metti ba tax na suñu yaay moo tax ñu jël avance bi. pour sauver ko si lu bëri. dëgg la yàlla dogal na génn na si. yàlla dogal na beneen ak beneen anam. yàlla xañ ñu dañuy sant yàlla ba làmb mu ngi suñu kanam. amul benn problème loolu dara. nee na loolu du dara de. li ma ko waxoon laa koy waxaat rek. kii moom moo am chance pour bëre ma am chance pour bëre moom. li ma ko waxoon bii pass laa koy waxaat. alhamdulilah ma bëre moom apporté lu ma dara. kii fi ma jaar gën a métti gën a tàngu fuuf barke ma am séeréer samay combat si sànq ko. arène bi gën a métti. 4 combats la def arène. 3 victoires benn défaite.
décision arbitre kii man ak moom du lamb barki Serigne Saliou lambum kii coow moo ñu boole waaju lamb Adjuma Lawbe maa ko daq bëre maa ko doole ko sañ-sañ. mais est-ce que Adjuma nangu nga loolu la Bébé Dégaule di wax. non non wallaahi tey bëggumoon sax ñëw. parce que yii pour man ay deuxième la quoi. tey fii mënu maa wax la nga xam ne ñii fi nekk xamuñu ko. si man mënul nekk. fii ñëpp a ma xam. am moom ay qualité am ak li mu def làmb loolu moom la ay combat yu bëri yàlla moo koy wërsëgale nit. loolu anyway dama ko si remercier bu baax yàlla moo ko wërsëgal yàlla na jël. te lépp lu mu si am rek yàlla na ko muurloo ak famille ay combat mag ay défaite am ay victoire loolu moom la concerne quoi. man ak moom ñu am làmb. non non amut ak ñooñ de man ak moom ñu am làmb. mais comme Bébé Dégaule ni muy dégager est-ce que xeebu la itam. non non man neex naa xeeb grand Moussa. moment yi nii man neex naa xeeb quoi. parce que nekk naa am nit ki nga xamante nii ne man nii laa mel je suis comme ça. neex naa xeeb na xeeb. na xeeb amul bët problème loolu dara. ba bees ba. non loolu moom xamal na ko boppam sax. loolu xamal na ko boppam sax non du question yërëm talu de. mais gars yi sax dama dégg gars yi di teg 100 000 est-ce que ànd nga ci loolu. non non du question ay yërëm talu sax mais ça veut dire que dafa am ni suñu xol. waaw lu ñu war a génne. lu ñu war a extériorité. te defaguñ ko. loolu rek moo ma jàpp. léegi ci Bébé Dégaule nga ko nar a defe. barke Serigne Saliou. nee na ci yow la ko defee daan waat. Adjuma dinaa ko daan jël bu rëy bu soobu suñu borom. li ma lay wax Adjuma Lawbe. li ma la wax laa lay wax soo ne fii su ma la heurtale na nga taxaw su ma la heurtale boo taxee ma dóor la nga wut Adjuma Lawbe barke Seydina Mohamed. mbër musul wax. su ma la heurtale na nga taxaw Adjuma Lawbe. may lu ma la xew su ma la heurtale na nga taxaw du ma sam Bébé Dégaule mën a maa reculer loo. su ma la heurtale na nga taxaw ci lamb ji dafa am. Bébé Dégaule ma laa pour doole ñaari yoon. voilà loolu rek laa bëggoon dégg nag. barke Serigne Saliou. barke Alxuraan. su ma la heurtale na nga taxaw dégg nga. billaahi su ma la heurtale na nga taxaw. warabul kaaba sama yaay laa yaakaar te moom laay waat. barke Alxuraan bi ma ko doole ñaari yoon. Adjuma Lawbe ñaari yoon. maa la tax a bëre. xam nga ëpp la doole ëpp la sañ-sañ ëpp la lu lam di laaj. li ñuy jaawale mooy force ak masse. nice. ñun ñëpp ay expert lan. na gars yi analyse force ak masse ñuy jaawale. anyway nan dem. Adjuma naa la daan jël bu rëy Adjuma. laa ilaaha illallaah. suñu wuree ma daan la jël bu rëy ci kattanu yàlla. loolu nga war a wax yow amoon ndox tu bëre. suñu wuree ma daan la jël bu rëy Adjuma. amul li ma la wax naa la amoon doo bëre doo xeex. amoon ndox tu bëre moom mën a daan amoo ko. lam di li nga ci am. li nga yaakaar mooy leen dem wuti bagage ñëw teg. man amul lenn loo xamante amul lenn loo xamante ni sóoraale naa ko si yow. yaa ngi bàyyi xel loolu kon. dama la ëpp doole ñaari yoon. yaa ngi bàyyi xel loolu. wallaay dama la ëpp doole ñaari yoon. su ma la heurtale na nga taxaw. muy doo ma wartal. su ma la heurtale na nga taxaw. doo ma wartal. barke Serigne Bam boobu ma la heurtal nga jaaxaan. yow amul kenn ku lay conseil heurtal Adjuma. Adjuma Lawbe su ma la heurtale boo taxee ma dóor la nga war. déggoo ma de amul kenn ku lay conseil heurtal Adjuma. su ma la heurtale na nga taxaw loolu laa lay ñaan. non man du ma heurtale boo taxee ma dóor la nga daan. man du ma xaar nga ma yër damay dajeeg yow. waaw kon dañ dajeeg man. waaw baax na yow doo dajeeg man. bilaay yow doo ma heurtal. doo ma heurtal. cay combat bi bilaay doo ma heurtal. Adjuma laa du daggee jëng yi. amul benn problème. incha allah. Wolof Njaay nee na yéex a nen gaaw a nen kon teel a naan doxal say taat yaa may dégg te Wolof Njaay nag nee na garab bu naree doon penc ëllëg. waaw si penc ko gis ba koy tegee loolu bi da nga ko laaj seen mag yi dégg. laa ilaaha illallaah. cey loolu lépp concerne wu ma ay waxi olof ak waxi français loolu yëpp amul sens. qui ne risque rien n'a rien. on est des soldats. et des restes déterminés. je suis fier d'être soldat. incha allah. doy na waar gars yi. ak ñuy mbayaar rek laa bëgg gis mbayaarkat yi ñuy mbayaar nañ mbayaarkat yi ñu ñëw. mbayaarkat yi nañ mbayaar. mbayaarkat yi. non loolu maa koy tey bàyyi leen ba suur bàyyi leen ba suur nga xool ma da ngay sikk nga xool ma da nga jàpp ne de Adjuma dafa nii nga xool ma man maa wax ak yow waxuñu maa wax ak yow. problème moo gën a bon ci nit. nit ko xamul nit. man barki da ngay sikk nga xool ma yow tapet nga Adjuma Lawbe amul dara lu mu ci xam nga lan mooy sama problème. li nekk sama xol rek mun ma kaa génne. dégg ma ne day daanuwaat. billaay wallaay. te ci combat bi nga ko génne. mais non Adjuma am na lu mu guux de. kii ki ko daan maa ko jàngal bëre ñoo ko écrit maa ko ba jàngal bëre. ah bon. kii ma ne ko woon lam ki ko jàng korité bi maa ko jàngal bëre. mooy li ma wax rek loolu lépp xam nga la ma problème loolu lépp lu waroon am la rek tolof tolofu àdduna moo mel noonu. te tey làmb ne ku fa ñëwoon xam nga ne Adjuma la bu la ñëw ak biitu benn loolu lépp amul solo quoi. waaw loolu lépp amul solo na ko jàngal bëre na ko formé na ko def lépp loolu amul solo. non combat bi sawaay moom jàpp ne dama kaa ragal. amul problème mais xam nga la ma problème bi li xam ñàkk a xam nit moo bon. ñàkk a xam nit ak waral li sama xol moo tax rek mënu ma ne fi di commentaire di wax. sa xol da lay gën a tëncaat sa xol day gën a bonaat dama lay daan. inshallah sa xol day gën a bon Adjuma Lawbe Modou Dioum dama lay daan Modou Dioum jël bu rëy. barki Seydina Mohamed man boo bëggee wax dama lay daan jël bu rëy. yaa sama turu papa man yëpp garaawul. laa ilaaha illallaah. dama lay daan jël bu rëy Modou Dioum ay Modou Dioum ay Adjuma Lawbe yëpp garaawul. tudduma Modou Dioum boo bëggee ma wax la tur bi exactement. man li ma soxla rek su ma heurtale nga taxaw loolu laa am. boo bëggee ma jox la tur loolu tuba tur dëgg yàlla xam na ko dama di nga Modou Dioum mun tudduma Modou Dioum. ah baax na barke yàlla tudduma ko. da ngay daanu de soo bëggee ma jox la tur exactement. barke yàlla da ngay daanu de. laa ilaaha illallaah. Adjuma da ngay daanu de man xale laa
mënul na boo ko joxee pep mu dem jox ko pep mu dem kon teel ko jox pep neppal sa bopp. est-ce que lu leer laa lay wax. lu yëpp garaaw. acca gars yi combat bi dina neex combat du ko dàq waa léegi comme gars yi xas-xasloo nañu ku ne wax na gars yi seen 100000 yi nag ngeen jox ma ko ma jën ci xar waaw mais jox leen ma rek ma tey yéen bu leen di janti loolu jox leen ma rek acca léegi Bébé Dégaule dañ lay bàyyi nga woote woo waa Daaru nan ngay waajalee bés bi pour supporters yi ak est-ce que pare nga itam pour woo supporters yi ci fair play ngeen def ko ci fair play coow bañ a am dara bañ a am. waaw Grand Moussa waaw di santaat ñëpp rek li ma wax rek laay waxaat ñoo bëgg ziar bi yëpp mu jël sama ménageur Modou Kra day son ci man day son ci maa koy sant bu baax a baax di sant Franc Mbeur ñool Géant Modou topp ñoom ñu ànd ak man di bëgg waa marché Tilène gépp ma fiyaa yokkal ma jaale bi ma fiyaa capaa coli bi ma fiyaa ajaa ma jàppal la bi ma fiyaa capaa coli bi ak ma fiyaa ajaa ma jàppal la bi ak ajaa yokkal ma jaay la maa ngi di sant bu baax a baax a baax di sant waa Médina yëpp di sant waa Ngoy bu baax woo ci combat bi 54 villages yëpp maa ngi di woo ci bés bu baax a baax waaw di bëggee sama papa Ba Abdou waa Gurène xam nga bàyyiwuma kenn doomu Ngoy yëpp maa ngi di woo Dégaule bu Ngoy sama grand frère maa ngi koy woo mu ngi jàpp ne gën a jàpp surprise waaw Seydou na koy seen maa lay woo ci bés bi nga jàpp nga gën a jàpp bu baax a baax Abdou Daaru as Daaru xam nga tund Bawol bi yëpp maa ngi di woo bu baax a baax képp kuy doomu Daaru képp kuy doomu Ngoy Aline Sylla maa ngi lay woo ci bés bi mënu ma lim ñëpp maa ngi woo ñëpp ci bés bi bu baax a baax di sant kilifa yi ma ñaan bu baax a baax di sant waa Ngunjaan bu baax waa Samel waa Cangaay waa Mbusna waa Diag xam nga sama patron sama DG Omara jantal Mara maa ngi koy woo bu baax a baax ci bés bi di bëggee waa Diouroup bu baax a baax waa Diofior Ngar Jam maa ngi di bëggee bu baax di bëggee waa Jilas waa Yerwago maa ngi di woo bu baax a baax ci bés bi képp ku may ñaanal rek maa lay woo bés bu baax a baax di bëggee waa Médina yëpp ñaanal sama yaay bu baax a baax yàlla bàyyi ko bu jëkkal moom fekk sama njëriñ di ñaanal sama papa xam te gën a fu mu jógee waaw di bëggee ñëpp di bëggee waa dëkkam bu baax ndax kii dëkkam ba mu dëkk ëpp ma fa yaa ngi kii nag waaw yaa deet waay ma de kii Mboyeen ga mu dëkk waaw ëpp lu ma fa dara samay jërbaat dañ faa nekk samay nijaay nekk fa ñëpp nekk fa fa mu nekk ëpp lu ma fa dara maa ngi woo waa Mboyeen bu baax a baax ci bés bi di woo ñëpp képp ku may jàppale rek maa lay woo bu baax a baax di woo mafia bi maa ngi baax ñu mel ni ñoom Sele bu ndaw réparé inter Seras Baara Sin Tafa su ma limee damay juum Sele bu Dégaule Caat bu Dégaule xam nga maa ngi bëgg ñëpp su ma limee damay juum bari Serigne Saliou yow ñoo far mafia bi daa yaatu ajuma sa affaire wax na taxi anamu waaw ala ko jox booy ba nga laaj ko ata ñu bàyyi la rek nga woote waaw d'accord ñu ngi santaat ñëpp rek di gërëm ñëpp rek am na yoo xamante ni moom pour man jaxase nit la quoi te man sama doomu Mboyeen moo ma ko jox léegi doomu Mboyeen moo ma ko jox te man sama dugg baaxut ajuma te man samay dëkkandoo laa am man uma kenn ku dul ñoom suñu jël sama ngeen di ko joxe sax man ma xam ne ñoom ñoo ko joxe man yooyu yëpp garaawul te xam naa bu bagee ñoom joxewul ko mais yor explication quoi waxu mber la rek waaw noo naan jàll si leneen yooyu yëpp dara xam nga fan la doon nekk danger si man xam nga la doon nekk danger si man ma jël ko focus ko si ma focus si loolu kon lay nekk benn effet secondaire si man quoi mais focus ma si loolu man li ma gëm mooy li ma liggéey ak li ma def nañ ko jox sama ngeem billaahi wallaahi wa taalaahi warabul kaaba sama yaay moo dañ sama ngeem billaahi bu ko demoon ne ko jox ma ngeem bu ajuma billaahi mu jox ko barki Alxuraan ko mu jox ko dëgg la billaahi su ko demoon ne ko jox ma ngeem bu ajuma bi nga yor billaahi mu jox ko man gëwuma yooyu barki Serigne Saliou gëwuma yooyu acca wooteel gars yi ñu ngi woo ñëpp tamit di woo sama xarit yi sama àndandoo yi di woo waa Mboyeen gépp nag parce que man amu leen lu Mboyeen man Mboyeen laa bokk fa laa juddoo fa laa yaroo di woo tamit sama waa dëkku yaay waa laa ñaar di woo bu baax nag waa Ngoye yéen xam ngeen ne fa laan fekk à domicile la te yàgg ngeen def si man ba mu xewulee kon tey waxuma laa nag moo xew foofu noonu di woo waa Thiès gaay di woo waa Thiès gaay bu baax a baax Balbo bàyyi leen rek garaawul bàyyi leen waaw continuer di woo waa Thiès gaay bu baax waa Mboro c'est que déjà bu gisee sax ma jóg tax ba ko ñëw fii dafa am teraanga bu ma defal te il faut la mu wax ko parce que nit ki bu la defalee lu baax te waxoo ko rek gore woo mooy waa marché central sama boy yi ma bokkal dëkk nekk marché central billaahi danoo jël xaalis bu bëri barki Alxuraan dajale ko jox ma ko mu nekk sama fierté te bañ koy def ay 200 la ay 100 francs ay 200
mu ne xaalis bëri jox ma ko kon tey dama leen sant ñu tamit waa Thiès sama grand frère Ousmane kooku dama ko sant baax a baax a baax wallaay ñu ngi woo ñëpp nag parce que affaire yi moom pour man du wax quoi comme jëf war na moom jor wax ji du bëri waaw incha allah comme jëf ji war na moom jor wax ji lu bëri na nekk ci li nga war a nekk góorgóorlu focus ci l'essentiel parce que lu moo ëpp sens quoi ay détails yëpp lépp garaawul yëpp bés bi moo ko laaj rek yëpp garaawul ñëpp ay noppi incha allah boo daanoo noppi ak ma suul sama yaay atum ren ji naa wax de arxa ñëpp ay noppi ñëpp ay noppi da ngay daanu de da ngay daanu force mu lay neex mu lay naqari da ngay daanu dama lay manipuler yow dama neex ngay def force su ma la jàppee loo bëgg ngay def force Adjuma Lawbe lu ma neex ngay def yaa ko faam amul ragal waaw xam nga sigi xool ma ak yow da ngay sigi nga xool man amul lu may xool si yow non damay xool lu may xool si yow gisuma ko non damaa xam damaa gisul lu ma xool si yow gisuma ko góor du yërëm góor yërëm tolu fan lay yërëm man yërëm tolu bu ma de yërëm tolu fan lay yërëmee barke yàlla musuma am combat di yërëm tolu mais dafa am comme li may wax rek leen si man rek moo metti te incha allah naa ko def aca ndeysaan neex na sama ñaari frère ngeen aca di wax meilleur gagne nga am sécurité bu doy sëkk loolu daal am leen lu ma lay wax sécurité bu doy sëkk nga ko am dëgg la waaw loolu moom wax naa ko loolu moom dina ci bàyyi xel sécurité bi moom ndax ñaari ñi moom ak seen i car bu ñu ñëwee moom mooy loolu aca mën ngeen toogaat Adjuma Bébé Dogal mën ngeen